dellu si nañ seen émission li ci biir tool tey ñu ngi woon Touba Darou Karim dellu si ci Serigne Diène mi nga xam ni moom lañ doon defal daaw ci juillet 2020 bi benn installation goutte à goutte simple ndax moom toolu tokoor la bëggoon def biir këram def ci ay arbres fruitiers gàncax yu mel ni limon mango ak yeneen yu demee noonu. ni ngeen ko gisee installation simple rek lan ko defoon jëlee ko ci robinet kër gi rek ñëw branché defar sunu réseau goutte à goutte dem bi ñu demee nag moom mi nga xam ne moom kër gi moom moo ñëw tànn garab yi nga xam ne yooyu la fi bëggoon def installé leen. installation bi ci surface bu toll 250 mètres carrés la xam ngeen Touba parcelles yi 500 mètres carrés lay doon léegi genn wàllu kër gi lañ jël installé ko goutte à goutte. ren ci août 2021 gannaaw at toog nañ ko bi ñu defee installation bi léegi ñu jaaraatoon doon vérifier sunu liggéey ndegam jaar na yoon ak ndegam kin fi defaloon installation bi jàmbaare na ba taxawal lépp wante bi nu ñëwee daal macha allah gis na lu nu neex parce que gis nañu garab yu taxaw installation boo xam ni borom tool bi modifié na ko gën ko jaar lay yoon. ci installation boobu gis nañ ni def na fi léegi benn réservoir bu mu aj nga xam ne dina gën a mën a teeyal ndox mi ba nga xam ne ndox mu wex meeg xorom si wàcc. aménagé na partie boo xam ne am na ay garabu ker en face partie yi nga xam ni arbre fruitier yi la fa def. yéen a gis range limon yi ni mu jaaree yoon goutteur yi ñu bàyyi ci taatu garab yi ñu mën a joxe ndox mi saa su ne. gis nañ ci biir tool bi limon yi garab koko yi tàndarma sapoti grenade papaye banana ak xeetu arbre fruitier yu bare yoo xam ne dañ leen di bàyyi ngeen seetaan ko. kontaan nañ lool ci installation bi ndax lii dafay nekk firnde ci ñi nga xam ni gëmuñu woon ne Touba ak ndox mi ni mu demee garab war na fa mën a sax ba màgg fa convenablement ba incha allah ñu mën cee séentu ay meññeent. gis ngeen ci espace boo xam ne ci ay 250 mètres lañ ko carré lañ ko xayma lu mat 40 garab ñi ngi fi. doon gàncax yoo xam ne dinañ mën a jur ci jamono ju ne ba borom tool bi di ci mën jëriñ waa kër gi di ci mën tamit jaay. lii nag preuve la ci ñi nga xam ne doon am seen terrain Touba wala seen kër tëj ko noonu te dem mën nañ ci def ay garab wut koo xam ne dina toppatoo arrosage bi ba nga xam ni diggante bi ngay tabax sa kër ak bi ngay ñibbisi garab yi dinañ mën a màgg ba nga mën a am ker am loo xam ni dinga ko mën a mos ci biir kër gi. beneen affaire bi tamit nekk ci ñi nga xam dañ am suuf Touba su mag su yaatu lii wan na leen ni mën nañ ci sunu demee ba bët ndox rek ba am jot ci ndox mi dinañ mën a bay ci foo xam ne sorewu leen ay garab mën ci bay leneen ak leneen te du leen indil benn gàllankoor ndax ndox mi léegi moom dootul frein pexe yaa ngi fi pour ñu mën a wàññi xorom si doole yi xorom si ba nga xam ne ndox mi dinañ ko jëriñoo ak mën ci jox garab yi nàndal leen ci. yéen a ngi gis aménagement fleur yi ñu def ci biir tool bi ba nga xam ni ker dina fi am te li des ci espace bi tamit borom kër gi su bëggee tabax def ko kër du ko wàññi dara ndax am na espace bu mën tabax ay néegam. réservoir yi nag moom mooy yi nga xam ne moom la ñuy jël stocké ci ndox mi boo ko defee ndox mi soo ma demee ba guddi mën nga fa ubbi muy toq ndànk ak ay gouteurs yu ndaw gouteurs 4 litres heure muy toq ndànk garab gi mën ci jëriñoo.
lii nag lañ leen jëlee loon Touba ndax ku liggéey nag te wóoru li ngay def faw de temps en temps nga dellu fa nga jaaroon liggéey fa vérifier ndegam lépp jaar na yoon ak loo xam ni mën nga ci jàppale sa client bi pour liggéey bi gën a mën a jaar yoon. fi mu ne nii am na ay fautes techniques yoo xam ne gis nañ ko ci tool bi mais dañuy dégganteeg borom tool bi wax ay pexe yu muy jaar pour yiri gën a baax ak yeneen bis yoo xam ne ñun dinañ ko sàkkal suñu bopp jaar fi am liggéey yoo xam ne dinañ ko def ci tool bi encore pour mu gën a baax ndax objectif bi dëgg-dëgg mooy ñu dundal suuf suñu réew jëriñ suñu réew. kon xarit yi ñu joxante dig daje ba beneen yoon ci seen chaîne YouTube bu leen fàtte di abonné ak partager vidéo yi lépp ci njëriñul mbayum Sénégal.